asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. wolof kat dafa wax ne seetaan a dàq cim daje. waaye dajam lekk boo xiifee. sukk ca dàq. moo tax nag te bu ñëpp feccee. bu ñëpp dee say ku sayut rek yaa dof. wallaay ndeysaan wallaay wallaay. moo tax nag faaw ma barkeelu ci rek. wallaay ndeysaan ba ma joxee ndigal. barkeelul de. waaw ndax la tafaalu shay'an bi xayri izni. wallaay ndax fal iznu. shartun fi xaboli sha'ni. wallaay ndeysaan. jàpp nañ la kilifa pire. wallaay gëm nañ leen loo wax rek. ci yàlla la jóge. ndax man dama laa suivre. wallaay dëgg. waaw suivre ma daan damaa déggoon nga wax ne dafa am lu ñuy wax coup de cœur. mais coup d'esprit moo ko gën. wallaay waaw wallaay. coup d'esprit nag. wallaay mooy da ngay tàmbali nit ki. bala nga koo jàng. nit bala nga koo gëm. da nga koy jàng. da nga koy jàng. waaw bala nga ko weddi da nga koy jàng. wallaay dama laa jàng nag man. wallaay ndeysaan. dama laa jàng te man du ma do xañ naa du ma dofee eggu ba ci di say daal. wallaay ndeysaan. yàlla dogal kóllëre gi yàgg na. aha heure bu ne it maa ngi góorgóorlu ci di ko lu koy dëggalal. wallaay ndeysaan. comme ni ko ñu baax ñi yëpp waxee man tam faaw ma barkeelu. wallaay ndeysaan. ndax da ngay kilifa gu mat kilifa. ndax wallaay sëñ Touba dafa dañoo digal ne aha sëriñ bi sëriñ li nga wax ci sëriñu aada. aha ak sëriñu xaqiiqa. wallaay. daf ne wala takun multafitan li kulli man aha raaytuhu yushbihu shaykhan fi zaman. wallaay ndeysaan. waaw nee na bul def bul gis ku kaalawu rek nga ne sëñ baa nga ne. wallaay ndeysaan. ñu ne ko lu tax mu ne is kullu ma tara mudawwara aha ka afgan walaysa kullu daw in xamara. wallaay. nee na doonul ne lu ko tumbalul ne miskit la tudd. wallaay. lu leer guddi lu ne du weer. wallaay ndeysaan. waaw te ñi ko niru. li ñuy wax li nga ñu jàngaloon ci ismun bi laa xaqiqa. ak xaqiqatu bi laa ismu. bi laa ismu fàtteguñ ko. wallaay ndeysaan. ñi ko niru. wallaay te doonuñu ko. dafa bari léegi. aha ak ñi ko doon te niruwuñ ko. ni ñu leen di xàmmee nag léegi. wallaay. waaw. mooy fi ngay duyee. fi ngay duyee. sa inspiration. wallaay. xam nga maanaam fa ngay jëlee du jeex. fa nga koy sotti du jeex. wallaay ndeysaan. waaw yàlla dogal ñu siiwir jataay yi ay fukki at. wallaay. di ñëw di jàng. wallaay. di ñëw ci daara ji. wallaay. muy daara joo xam ne la ma wax Malick barki dem ne ko jaal naaw li naa sha'unil aakifi fii wal baadi. wallaay. kër yàlla moom. wallaay. ku yàgg ak ku yàgg ci yem. wallaay. waaw. wallaay. waaw te itam wallaay. jàngal nga sa njaboot. wallaay. xam-xam. jàngal leen yar te sëñ Tuubaa nee na boo jàngee xam-xam. te amoo yar it bu ko accompagner xam-xam bi. wallaay. nee na fa kasratul ilmi. wallaay. bi xayri adabi. wallaay. jaalibatu ila al ada wa taabi. wallaay. waaw ndeysaan. nee na jàng boo jàngee. aha boo jàngee ba noppi. te amoo xam-xam bu ko gunge. ndeysaan. nee na coonal la yokk ak yàqu. waaw yàlla dogal itam xam-xam bi. léeg-léeg itam xam-xam itam sëñ Tuubaa nee na li muy ni muy jariñee noonu lay gaañee. wallaay. waaw. nee na xam-xam ni muy jariñee noonu lay gaañee te li bis pikir bi ñu la war a pikir nga wér. bu ñu la ko pikiree nga tawat. dootoo wérati. wallaay. moo tax waa dallahu la ala ilmin am na ci alxuraan. billaay. waa dallahu la ala ilmin. billaay. waaw. ndeysaan. sëñ Tuubaa nag jàngal ñu yooyu yëpp. ndeysaan. waaw ndax nee na daf ne maanaam borom xam-xam yëpp yemuñu. fa laysa kullul ilmi nafaan sa tiwa. wa laysa kullul ulama yi fi istiwa. wallaay ndeysaan. waaw ndax ne fa fil ulumi maa yuxassil xalba wa yujibul kibra wa yunsir raqa. wallaay ndeysaan. wallaay. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay. wallaay ndeysaan. aha wallaay. aha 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 min ahlihi billahi axi wallaay. wallaay. wallaay ndeysaan. wala qad aatayna Muusaa al-kitaaba. wallaay. wa ja'alnaa ma'ahu axaahu Haaruuna wasiiran. wallaay wasiiran billaay. waaw kon nag la yàgg. wallaay. wallaay. yàlla na yàgg. amiin incha allah. famille deret waralu ko nangoo koy waral. wallaay. parce que yàlla ñëpp la sédd. wallaay. waaw waaye nag cër yi bokkut. bokk waaw wallaay. te faaw kenn jiitu. wallaay. ñenn ñi topp. wallaay ndeysaan. sëñ Abdou Lahad Mbacke mu baax mi dafa daan wax ne mbooloo du ñu yeggadoo fenn. wallaay. mbooloo. du ñu yeggadoo fenn. wallaay. waaw faaw kenn jiitu ñun xam nañ li la yàlla sédd. wallaay. nga yem koog ñun. ak li la yàlla sédd te séddunu ko nu nangul la ko. wallaay waaw ndeysaan. loolu nag foofu la affaire bi ne. wallaay barakallah. yàlla sédd nit. wallaay. lu mu séddul kenn. nga nangu ko. foofu la affaire bi ne. wallaay kon nag ndeysaan. yàlla na yàgg.
amiin te yàlla na yegg amiin ñun daal loolu la li ñaan wallaay ndax kàddu yi sax dafa doon farata ndax wax sa gannaaw wax sax daanaka bàkkaar la wallaay ndax da ngay sàppi nit ñi wallaay kon maa ngi jégalu ñëpp rek nañ ko jàpp bëccëgu jihaad baarakallah ndax naaj wi tàng na wallaay waaye am na loo xam ne ku ko bëgg a ku ko bëgg a jot lam takunu baalixee ila bi shiqqil anfus wallaay waaw ndeysaan kon nag jazakumullahu anna xayran Barakallah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh